wala ku leer muy ñëpp rek di góor di jigéen kuy dem Touba rek na nga fexe ba njëkk nga sàmmonteeg war may diine sàmmonteeg war may dëkk ba ndax dëkk ba am na loo xam ne dañ ko fay tere muy lépp loo xam ne diine da koy tere rek dëkk ba da koy tere jaxasoo góor ak jigéen ñi ñu moytu ko ndax lu borom bañoon la borom muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu mësta nekk foo xam ne góor ak jigéen dañ fay daje di jaxasoo fu mësaan nekk rek utal nañ jigéen ñi ab barab utal góor ñi ab barab ñaarit am na yu bari yoo xam ne xëy na ñenn ñi seen xër ak bëgg te ñàkk xam li ngay bëgg lan la tax na ñu koy sos di ko fa def te yelloowul ak diine doonul lu sëriñ bi gërëm doonul lu ñooñ diine bëgg muy ñëw ca jumaa ja war a ñëw ziyaare war a ñaanal sëriñ bi mooy jël ay dog sëñ bi bind na fi ay dog yoo xam ay ñaan yoo xam ne ku ñëw barabam ni nga ko war a ñaanee nga ñaanale ko noonu wala bépp ñaan bu baax boo xam ne dañ ko ñaanal wàllu yàlla wala nitu yàlla boo xam ne dañuy ziyaare rawdam moo wala xasida tawassul yi nga yëkkati ko nga ñaanal ko wala nga def ay dog ci salaatu ala nabi nga xam ne lu mu am rek mu ngi ko am ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga defal ko foofu moo gën ñëw di raay ay buntu di raay xabru dégg nga ak di daw mel ni kuy daw Safa ak Marwa yooyu yëpp yàgg dañoo gis ci mbir yi ci télé yi ñuy sensibiliser nit ñi di ko tere waaye loolu baaxut te foo xam ne da nga fay dem di fa yokkoo wala di fa sàkku yiw wala di fa sàkku tiyaaba dem di fa jëlee sawaan bi dara jaru ko mooy ni nga xamee ne Makka képp kuy aji Makka am na ay charte yoo xam ne moom lañ tëral ni charte yi ci la nit ki di sukkandiku wala ci la nit ki di jaare ba ajam ñu mën koo nangu noonu la amee ci Tuubaa lépp loo xam ne day dugg ci bidaa wala mu dugg ci kufru loolu lu ñuy tere la ci dëkk boobu ku fay dem daal da ngay bàyyi xel daw yooyu ñu fay def nañ koy moytu raay barab yi amul benn njëriñ raay buntu yi santuñ ko kenn ku mën a jàng alquran lu mu gën a bëri sàkku nañ ko xasida sàkku nañ ko salaatu ala nabi tur yàlla bu waaye mën sàkku nañ ko loo am ci teraanga loo am ci alal nga mën koo def ci sëñ Tuubaa rek tax jëmmi yàlla ak sëñ Tuubaa tax def ko yokku rek nga ci jële ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ne ñaar ñu aju ci man bu ñu dëkkee kii di ko fonk kii du ko fonk saa su ne ki koy fonk danañ gis yokku ci moom lu uuteeg ka ko dul fonk kon liñ ciy dégg mooy képp ku aju ci moom fonk ko du yam ak mukk ko fonkul waaye fonk bi ci nan ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu daal bokk nañ ci liñ ci lancé message ak it borom oto yi daw ñu dal daw ndànk bàyyi xel fañ jëm bàyyi xel ne ay doomu aadama lañ yëpp ay boromi kër ay njaboot yëpp ñu bàyyi ci xel ñaan yàlla nangul ñu ko nangul ñu sunu màggal lépp luñ ci sàkku ñu bokk jullit yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke Xaadim